salaamaaleykum wa rahmatullah sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ci seen canal YouTube maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax waaw ma lay fàttali ni nag su fekkente ni abonné go nga abonné ci chaîne bi bu ko defee nga mën di jot suñu vidéo yi ñuy dugal pour abonné nag da ngay cliquer fii ci bouton bu rouge bii ñu bind s'abonner boo cliquer nii nga abonné après cloche bii nii mooy cloche notification bi nga activer ko nga bësaat fii ñu def tout muy toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu ñu dugalati rek YouTube dala koy envoyer notification xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees bu fekkente ni vidéo bi jàpp nga ni ñeneen mën nañ cee jëriñu tamit bul koo fàttee partager fii ngay cliquer partager bu ko defee nga partager ko ci lu mel ni WhatsApp Facebook Twitter Instagram ak yeneen foo yaakaar rek boo ko fa partager ñeneen dinañ si jëriñoo topp lien bi ba ci YouTube bi ñu seetaan ko léegi vidéo tay bi nag dama leen a bëgg a woon nan ngay defaree sa Facebook ba kenn du la mën a identifier wala boog ku la identifier balaa identification bi di jàll da nga koy examiner ba pare ba valider ko léeg-léeg da ngay nekk ci Facebook nga gis am na ñoo xam ne dañuy bëgg publication bu ñu def rek dañ ciy identifier ñu bari parce que liñ ciy jublu mooy boo identifier nit ki say vie wala say m dina gën a bari bu ko defee loolu lañ ciy jublu léeg-léeg nag da ciy am identification yoo xam ne yow doo ko bëgg ndax buñ la identifier comme ni ngeen ko xamee vidéo bi day nekk ci sa journal ñu koy gis léegi nag su fekkee yow sa jëmm ak ci li ngay dox yemu niroowul ak loolu ñu identifier loolu ñu la identifier xam nga loolu da ngay waaru léegi nag am na ci ñoo xam ni dañuy dugal lu ci mel ni lu mel ni ay porno wala ay politique wala moo xam lu mu mën a doon rek fekk yow bëggoo loolu ba pare ñu identifier la ci léegi ku gis ci sa journal rek daanaka bët boobu la lay xoole léegi nag su ma la wanee lii ba nga comprendre ko identification bu ñu la def yow soo bëggul mu jàll rek du jàll léegi ni ñuy def mooy da ngeen di ànd ak ñun seetaan vidéo bi ma wan leen niñ koy defee léegi nag am na benn fiche d'information booy gis muy génn fii am flèche bi vidéo boobu mooy vidéo bi ma mujjee woon a dugal moom ngeen di seen ni ci écran bi mooy miniature bi ngeen di gis vidéo bi dama si doon jàngale nan ngay diviser sa écran téléphone ba nga xam ni di nga mën di seetaan YouTube ba pare di def ay réglages ci suuf léegi vidéo boo ko seetaanee dina tax lii ma lay bëgg a woon su fekkee comprendre ko soo defee réglage bi ma la woon ci vidéo bii nga xam ni ci flèche bi ma doon wax sànq foofu flèche bi génn fi la moom ngay cliquer rek seetaan ko wala nga dugg ci scène bi nga xool vidéo bi ma mujjee woon a dugal nga seetaan ko mooy bii ngeen di gis nii ci écran bi bii nii mooy bi may wax léegi bu ko defee moom boo seetaanee boo comprendre loolu dina tax lii ma lay woon su fekkee comprendre loo ko day naqaree def si yow da ngay man di seetaan YouTube ma lay woon en même temps nga man di defaale réglage yi ci suuf boo seetaanee vidéo di nga comprendre léegi nag pour ñu bañ a perte temps bu bari léegi kon dañuy dem ma won leen ni ñuy defee suñu vidéo tey li ko waral léegi dañuy dem direct Facebook ma won leen léegi da ngay ñëw Facebook moo nekk nii nga dugg ci 3 barres yi ci kaw après fi ngay dugg 3 barres yi nekk ci kaw à droite léegi soo duggee nga glisser boo glisser di nga gis paramètres et vie privée moo nekk nii moom laa cliquer nii après nga dugg soo duggee nag da ngay dugg paramètres après soo duggee paramètres nga xool nga glisser nii boo glisser ba gis journal et identification moo nekk nii nga dugg journal et identification léegi boo duggee nii da ngay glisser waat nii ba ci suuf fii ñu def validation moo nekk nii ci suufam boo xoolee ba léegi nga wàccaat ci suuf examiner les publications dans laquelle vous êtes identifié avant qu'elles n'apparaissent sur votre journal léegi fi ngay dugg léegi boo duggee nga xool ni examen du journal
gis nga am na benn cloche nii da nga koy appuyer mu bleu léegi activer nga ko léegi nag boo xasee ba def nii pour balaa kenn defati benn identification ci sa journal yow da nga koy examiner ba pare mu soog a jàll sinon du jàll bu ko defee nga defaat retour delluwaat Facebook. kon vidéo bi tey loolu la woon maa ngi leen di sant di leen gërëm ci seetaan bi waaw bu fekkente ni abonné goo tamit ma lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi bu ko defee nga mën di jot suñu vidéo yi di ñëw lu ci jugee ci njariñ rek kenn bañ la see jiitu maa leen di jox rendez-vous fan yi incha allah.